inondation moom ñëpp xam nañ ne baaxul day yàq ay dégâts rek la fi mu ne gis nga ñu bëri mënuñoo déplacé wu pour sax dem liggéey waaw gis nañ dégâts yi muy def ci biir kër yi ak yooyu yëpp gis nañ au plan sanitaire li nga xam ne moo am ndox yi génn jaxasoo ndoxu foos yi gis nañ danger yu dul jeex daal ak nit ñi li ñuy yàqule yëpp waaw mais nag lii dafay yàgg c'est pas la première fois maa ngi fàttaliku 1998 boobu maa ngi Europe ñëw fi vacances dal fi Saint-Louis seen hôtel de la Poste bi daje fa ak benn délégation boo xam ne USAID ñoo mayoon xaw ma Sénégal xaalis pour dimbali Saint-Louis pour mu liggéey ci inondation yi li ñu toogee nii di waxtaan kenn ki ne ma mais c'est vraiment dommage gis nga xaalis bi ñu jox sax moitié bi daanaka lekk nañ ko ci ay consultance ak ay discussion ci naka la ñuy distribuer xaalis bi wallaahi mën na ko nga ne mu ne ma billaahi moitié xaalis bi ñuy jox jeex na déjà ci ay consultance ak ay réunion ak ay séminaire ci naka la ñuy distribuer xaalis bi waa Saint-Louis pour dimbali leen waa lii dafay yàgg léegi nag cause yi moom moo gën a am importance pour nit ñi xam ko gis nga boo jëlee pays boo xam ne comme France soo gisee seen réseau assainissement tout à l'égout yëpp ci suuf et cetera y a pas de problème lu ndox bari bu ñëwee dem kooku boo ko xoolee ci Napoléon la commencé ba mu demee Angleterre ñëw def fa visite gis anglais yi ni ñu liggéeyee woon seen dëkk ak yooyu yëpp mu jàng ci lu bëri ba mu yeggee France ne leen ñii laa bëggee ñu commencé travailler pour suñu réseau assainissement parce que tabax balaa ngay tabax dara wala ngay def dara yii yëpp photo état la dafa am 3 conditions yoo xam ne il faut nga respecter ko mooy la circulation de l'air naka la air bi circule dégg nga le soleil pour que boo tabaxee ba noppi du lëndëm kër gi mën a ensoleiller dégg nga ak voirie yi fi nga xam ne foofu la nit ñiy jaar ak réseau tout à l'égout yi nga xam ne ñoom ñooy jël ndox mën ko traiter dégg nga ak mën ko évacuer mu dem feneen yii condition kenn respecté wu ko soo xoolee ni ñuy dëkkee c'est des bombes écologiques waaw maanaam cité buñ fi lotissé ba noppi defar ko ba noppi rek c'est une bombe écologique boo xam ne dafa toog noonu tôt ou tard problème yu mel ni ñooy am looloo am fii waaw li ko indi moom mooy manque de vision benn ñàkk xam waaw Sénégal ñi war a diriger wu ñi am xam-xam diriger wuñu ñi am vécu xam lii naka la war a demee nekkuñu fi boole kook nag une administration boo xam ne indépendance ak tey ci ay scandale ak ay catastrophe dong lañ ñuy dugal soo seetee li ñu détourné li administration sénégalaise liñ ci détourné depuis indépendance ak tey ëpp na je dis bien 45 000 milliards de francs CFA yu fonctionnaires yi di séddoo dégg nga ci façon sàcc bu dul jeex indépendance ba tey loo teg ñu caaxaanee ko foowee ko waaw lii moom moo indi lii da ngay dugg ci yenn quartier yi fu ci nekk ay Ouest Foire toujours nga dajeek benn impasse da ngay dem ba ci ak gis benn kër ci diggi yoon bi ñu ne impasse la ñu tourné waat ku ko def un jeune cadre des impôts et domaines bu bëgg xaalis dégg nga di autoriser loolu nu waay neex tabaxee nu waay neex moom problème bi waaw beneen bi en matière d'assainissement yàgg naa ko fi wax mos naa ko fi wax fii ci seen kii ne amul benn gouvernement bu ciy investir daanaka ndax lu ñuy suul ci suuf la kenn du ko gis ñoom li ñuy soxla mooy échangeur bu ne fàngaral ñu naan kii maa ko fi tabax waaw on ne s'occupe pas des véritables problèmes yi nga xam ne ñoo fi am à chaque fois qu'il y a un scandale catastrophe ñu déclencher un plan fi mu ne lu ñu déclencher le plan Orsec mais le plan Orsec c'est pas un plan d'assainissement du Sénégal c'est un plan d'urgence boo xam ne catastrophe boo amoon mënoon na doon ngelaw tey moo ko def ñu déclencher plan Orsec wala safara lakk bu lakk fépp ñu déclencher plan Orsec kooku pour fay daay la maanaam am na problème ponctuel nii
par exemple ñu daw manque ndox yi seet fu ñu koy jaarale et cetera mooy nettoyer c'est ce que ça veut dire. léegi ci Orsec boobu rek pour bu ñu xoolee ni gouvernement du Sénégal ñoom jàpp nañ ni liggéey nañu parce que diiru tegoon nañu ab programme ci diirub atum 2012 jàpp 2020 pour rek mun a xeex lii di inondation 2017 aussi ñu gis ne rek ñi daal di génnee ab koppar bu bëri ba nga xamante ni sax 2 milliards la woon pour rek mën a xeex lii di inondation léegi aussi ñu wax ci plan Orsec bi ndax jàppoon ni état mi ngi génne ab koppar bu bëri ngir rek mën a xeex lii di inondation waaw du moom laa la wax léegi inondation kenn du ko xeexee noonu inondation ni ñu koy xeexee mooy am nag benn plan d'assainissement moo am ay réseau booy toj ay kër nga toj ubbiwaat mbedd yi defaraat yëpp dégg nga éduquer waat nit ñi taxaw jàmmarloog nit ñi itam parce que problème bi ñëpp ci am part de responsabilité itam gis nga tubaab buy tabax kër terrain bi ci diggi terrain bi lay ñëw tabax xam nga pour lan pour que tout autour de la maison libre lumière bi duggee fépp dégg nga ngelaw li circuler partout moo tax soo duggee seen kër c'est toujours ensoleillé ñun sénégalais bu ñu ñëwee ci périmètre bi la ñuy commencer tabax ba sàccaale 2 mètres ci tali bi waaw c'est extraordinaire loolu moom moo fi am il faut ñu xam ko plan Orsec yooyu dama ne la plan d'urgence la c'est pas des plans xam nga bu ñu amee tey budget wu assainissement ñu ne on a 2000 milliards yoo xam ne ci assainissement lay dugg uniquement fii lañ koy def fii la ñuy gas nangam et cetera nit ñi xam mais lii c'est uniquement pour pomper les eaux dindi leen fi dégg nga ba nit ñi mën a am jàmm mu jeex tàkk boo tawaatee nga déclenché waat plan Orsec ça veut dire que c'est comme éternel sur place boo xam ne moom la ñuy def waaw lii xam nañu ko ñaareel bi yi ñuy dépenser pour mën a assainir Sénégal ak yooyu boo koy xool da ngay seet fii amul sax usine boo xam ne moo mën a defar ay tuyaux dégg nga ces tuyaux la nga xam ne ciment la ak fer dañ ko loolu sax dañ koy importer pour vous dire on dépend totalement de l'étranger ci ñàkk fayda yoo xam ne mënoon nañ koy muul fii di ko defar dégg nga di assainir complètement Sénégal fépp fu ñuy defar ñu xam fu ñuy jaar ak yooyu c'est pareil pour le réseau électrique da ngay toog ci sa balcon yi fii lu haute tension tiim la mën naa tàkk n'importe quand taal sa kër wala yooyu c'est un désordre extraordinaire il faut que ñu bañ a nax suñu bopp waaw am ay njiit yoo xam ne itam wax naa la nekkee wuñu fi dara lu dul le temps d'un mandat dégg nga d'un 2e mandat ak forcé si 3e dana dugg wala du dugg loolu mooy seen agenda c'est des Sénégalais comme vous et moi dégg nga seen gis-gis ak seen volonté politique ak seen i ambition ak seen i yooyu moo manqué loolu la ñu gis waaw Sénégal nag il faut que vraiment nit ñi taxaw waaw pour que lii mën fay jóge ilaa yawmi diini mais du fi jógee lu dul dañoo attaquer véritablement le problème premièrement attaquer exode rural Senghor moo ëpp ñi vision en 1972 Senghor tapé sur la table di wax sur les dangers de l'exode rural boobu Dakar ñaata nit ñoo fi am peut-être 600 000 700 000 personnes ñoo fi amoon Senghor di créer sax délit de vagabondage nga ñëw Dakar ñii rek dañ leen daan def ci bus delloo waaw jël xaalis investir foofu ne leen toog leen lim fi lebal béykat yi bari nañu dégg nga di jéem a góorgóorlu avec le petit budget qu'on avait les maigres ressources qu'on avait pour que loolu bañ a am ils ont tout ouvert du ñu ngi nii Diamniadio ci boppam la nouvelle ville prétendue nouvelle ville dagg ci digg bi dagg ci digg bi ça veut dire que lépp lu ñu lay wax rek dégg nga dëgg la waaw problème mu nit la problème mu njiit la problème mu vision la. mais professeur tey jii nii inondation yi économiquement parlant lu mu ñu mën a jóg parce que tey gis nañ ci ay vidéo koo xamante moom ab sàmmkat boo xam ne ay nagam ay xaram yi mu doon kii yëpp ndox mi da leen yóbbu kii yarkatu ginaar ay ginaaram da dee. tey jii nii ci wàllum transport Dakar Dem Dikk mu ngi ñu suspendre ligne yi nga xamante ne ñooy dem ci banlieue bi donc économiquement parlant lan la ñu mën a jural. mais wax nga ko ba noppi. sàmmkat bi ay juróom dee nañu ci ay ginaaram dee nañu kenn mënatul bouger di dem ci yenn place yi
ñii seen kër inondé ba seen i meuble seen i yëpp yàqu ñi ci dee ci ndox mi électrocuté leen nag y a eu des cas comme ça dégg nga tu vas entendre des cas de noyade xale bi dafa daanu ci kii bi et cetera ah inondation koy bu xasee ba am ça veut dire que c'est une catastrophe majeure waaw boo xam ne dégg nga impact économique yi dégg nga c'est des milliards c'est des dizaines de milliards centaines de milliards yoo xam ne perte nañ ko nit ñi perte nañ ko waaw ñu nekk ci dëkk yoo xam ne nag amul benn ndimbal boo xam ne état dina la ko indil waaw bopp sa bopp la yaa tabaxoon sa kër daanu na ci sa kaw sa affaire la dégg nga jéemal seet noo koy gérer africain dafa sonn vraiment les gens sont fatigués même booy dox ci mbedd mi gis nit ñi ni ñuy doxee ndeysaan yenn ambulants yi ni ñuy yenoo dégg nga coow li xoolal tey li fi am ñi nekk seen i biir kër dañoo sonn waaw te dara teguñu ko nag li ma la tuddal léegi ne la plus de 45 000 milliards détourné nañ ko ci administration sénégalaise détourné nañ ko fonctionnaire yeeg dégg nga et cetera depuis indépendance xanaa loolu réglé woon na 10 problèmes d'assainissement yu Sénégal. man xam nga li ma. noonu la ñuy dundee. c'est ça qui doit changer. dëkk bu fekkee amul loi. dëkk bu fekkee amul ay nit yoo xam ne am nañu moral. mën a porter un projet. taxaw ci noonu lay kiiwee. mooy li ma la doon wax keroog rek. di la jox exemple ñu ngi waxtaan. ma ne la sooy nettoyer sa kër. boo duggee ci douche bi. nettoyer évier bi ba mu set wecc ba ñu ne alhamdulilah rabbil alamin nga bafali ci des dégg nga dem ca cuisine ba fomp cuisinière bi bafala ca des daw ci salon bi fomp benn côté fobee génn ci balcon bi mais yow da nga liggéey ba noppi kenn du ci gis bopp ku ñëw ne mais cuisine bi douche bi dafa salte kii lan la fi raxas looloo tax ku ci ñaan 2e mandat wala 3e mandat nit ñi di saaga naan na dem parce que dañuy gisul liggéeyul dara sooy liggéey dara da ngay attaquer dara necca ba mu sotti boo ne man kat toilette bi defaroon nañ ko ba muy tàkk ba ku ñëw ne waa ko defar lii kooku bu la nee est-ce que mën naa attaquer cuisine bi nga ne ko yàkkamti nañu gaawal dégg nga mais dara liñ naan taf yëng ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voteel leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar je vous remercie. ki nga xamante ne dafa dëggu fokk mu bëri ay critique waaye nag fexeel ba dëggu rek dëggu moo gën lu ñu la critique fexeel ba sax ci dëgg